triste ak désolation tey jii moo xew ci diwaanu Diourbel gannaaw bi nga xamante ni accident bi amoon ndàngal ma démb ci altine bi tey jii ñii génn ñàkk seen bakkan toll ci fukki nit ak juróom-benn te lañ leen jébbal seen borom ci cimetière yu kër gu mag waaye balay loolu tey ci suba gi nag ci hôpital Heinrich Leucke de Diourbel bi nga xamante ne nii fa la ñu ñàkk seen bakkan nekkoon ci morgue bi tristesse bu doy waar ñëpp toog mun a selaw. kii nekk di gouverneur de la région de Diourbel di Ibrahima Fall ànd ak préfet bi taxaw ci suba gi ngoon gi avant julli tàkkusaan ci lañ leen jëbalee seen borom waaye ñu nemmeeku ci nag ay sëriñ yoo xamante ni ñëw nañ ci yu bëree bëri ak ñoo xamante ni ay notable lañ ci réew mi. gannaaw bañ julee tisbaar lañ def levée du corps bi jubal amelu kër gu mag yi bañ demee tamit lépp taxawaay ba ca war def nañ ko ñu déglu ci nag ñi nga xamante ni ñoo yoroon liggéey boobu di ko saytu. waaw mbir yi moom yaakaar naa ni mu demee lu ci bari ñëpp xam nañ ko ñun moom sunu wàll ñu ngi wuyoo ci daayira xidmatul xadim bi nga xam ne moo yor sàppee jumaay njaareem ak liggéeyu armel yi yëpp ak margo bi loolu nag doon ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko ca xalif général di Mouride Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla fi yàgg te wér jaar ci ki ko nekkal ci dëkk bi muy Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Bassirou jàll si ci al imam sëñ Makhtar Tafsir Diop foofu la jaar mbirum murid ak si ci daayira bi daayira xidmatul xadim man lan def may président bi waaw léegi nag bi nga xamee ne ndigal li mi ngi bàyyi koo ci waxtaan mi ngi bàyyi koo ci diggante gouverneur ak kilifaam waxtaan ak sëñ Fallou moom it mu jokkoo ak sëñ Mountakha ndax wax na ne moom gouverneur wax na ne xam na ne barab yi moom dafa am borom. kon nag moo tax ba mu jaar fa mu war a jaar ñoom ñu waxtaan ca ñun ndigal lan jot lu jàll ci imaam sëñ Maxtaar ñëw si ci ñun tàbbi si ci ñun démb rek ci daanaka ci xawle timis ci lañ jot ndigal li nga xamal ñu ne sëñ bi nee na foofu lañ leen di denc waaye dañoo bëgg 16 personnes la kenn ku ne paxam boppam ndigal loolu lañ jotoon ñu daal di wootee ñëw daayira bi waxtaan nan lañ ko war a taxawale waaw loolu daal waaw bi yàlla dogalee daal ñu waxtaan nag ba xëy suba teel fekk ñëw nañ ba xool espace bi fi ñu ko war a mën a def fi ñu xaj parce que armée yi bëri na barab yoo xam ne boo fa bëggoon espace bi doo ko fi am moo tax ñu andee ko fii ci ndigalul imam waaw daal ci waxtaan bi ñu xëyee nag daal di tàmbali mbooloo mi ñëw waa daayira bi ñu gas 16 pax yi yëpp moom lañ gas nii lañ ko gasee ci suba lañ pare woon waaw di leen déglu waaw loolu daal la bi yàlla dogalee nag maanaam ci après 15 heures bi rek ñoom ci lañ pare andi leen ci margo bi sapeur ak police ak gendarmerie yëpp bi ñu noppee seen liggéey andil ñu ci margo bi wax dëgg yàlla gars yi jàmbaar lañ trop waaw ñoom ñëpp nag ñu def liggéey bi tàqale leen par kenn ku ne ñu def la li lislaam santaane jaw waaw def ci suñ kéemtalaay kattan sang la ca na ko lislaam santaane maanaam sang la jàngaay yi nga xam ne noonu la ko lislaam santaane maanaam suturaal la def ci ca war yëpp doolu leen a andi nii waaw yàlla dogal na ràññee nañ ci nag ñett ñoo xam ne moom ay góor lañu leer nañ ñoo xam ne yàlla def na moom loolu moom leer nañu kenn ki moom lañ def nii ci kanam gi tax di ko jàppee imaam bi ndax nii la ko lislaam santaane bu fekkee ay góor ngay doon ci day ay góor ay jigéen dañuy fexe am góor ña jiital leen ci kanam comme yàlla dogal ne li leer nañu ne ay góor la moo tax ñu defee nii jiital góor ñi nga xam ne nag am na ci koo xam ne leer nañu ne jigéen la ni kii ànd ak doom bi li ci desit xëy na ni mu demee moom daanaka mënoo cee ràññal la sax góor ak jigéen waaw mais nag yàlla dogal na gendarmerie def nañ seen liggéey ba tur yëpp andi nañ leen mi ngi nii ñu def ko ci tableau bi. lii daana am jamono yonent bi saasam daana yonent bi digle woon na léeg-léegi mbooloom jullit bu ñu faatoo sax mën nañ leen dajale sax ci benn pax loolu sax mën naa nekk waaye su boobaa dafa waxoon ne nañu seet góor gi nga xam ne jàpp na ne moo ci ëpp ngëneel loolu nag ci nattukaayu lislaam dañ ko daan tànn ci ñi gën a man alxuraan ak ñi nga xam ne ñoo ko dàq jàng noonu la daan natt ci lislaam moo tax ñu sukkandiku ci waxe yonent bi saasam rek moo tax bi yàlla dogalee ñu ci suñu liggéey ñu xool ba gis ñoo xam ne xam nañ ne ñi ay góor lan donte mënatoo xamee kii mooy kii ay ñu léegi ñu yóbbu ba suñu expérience fi mu yem daal comme leen ñu kii góor la ko defee ñu jël góor googu def ko ci kanam su ko defee ñeneen ñaar yi nga xam ne leer na ñun góor na ñu toftal leen ci moom ñu ci des nag wax dëgg yàlla ni ma leen ko waxee kenn moo ñu ci leeraane kii jigéen liggéeyu diggante gendarmerie la ak police ak sapeur ñoom ñoo ñu andi liste bii te dafa mel ne ñu ci bëri xam naa ne ci li ma jàpp seen i pièces ñëwul kon seen i mbokk ñoo ñëw
waaw fii moom ñu fi teewoon moom lim nañ fi tur yi wax nañ ne maanaam bu fekkee ñëpp seen i bokk ñëwut ñi ci ëpp seen bokk ñëw la ndax dafa mel ne tur yi ñoo ko joxe bari na ñoo xam ne daal seen i bokk teew nañ fi waaw fii nii soxna si borom këram ñëw na fi léegi waaw mooy ki ànd ak doom yi. fukk ak juróom-benn yooyu génn ñàkk seen bakkan. Baara Seck di Nogoy Guèye di Seynabou Sarr Khadim Diop Yota Saw Fatou Kiné Samb Khady Diop Youssou Diouf Soda Samb Fama Diouf Roqi Ndour Abdou Aziz Cissé Bada Diop Maguette Diakhaté Elimane Ndiaye Djibril Samb Diop ñii ni mooy ñi nga xamante ni ñu ñàkk seen bakkan ci loolu di accident bi. gis ngeen ko noonu la demee woon dégg ngeen témoignage yooyu jébbal leen seen borom di leen ñaanal yàlla yërëm leen xaaleen àjjana yi gën a kawe.